Sénégal na ngeen abonné. yow mi seetaan vidéo bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné nii rekk la du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey vidéo bi dina teel a egg ci yow saa yuñ ko dugalee bul fàttee like vidéo bi. sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. bismillaay ñu ngi door ñun di jéema way suñu seex bi Basiiru ndaw mi ñu soppu ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. hamdan lillaay ñu ngi sant allahu buur bi ñu niital Basiiru ndaw mi ñu jiital ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Sëriñ Omar lañu seete Basiiru ndaw mi da bay tey góor ak jigéen ñu ngi màggal si yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. mboolem jullit yi ci réew mi seede nañu xam yàlla oyof lool te bari kersa ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. ku dib jullit nangu koo jox sa xol bi yow bu ko yéexee taalube dogu gëm lay rawee ci Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. jullit yi yëpp nañu jóg ñun di dem daaru ngir màggal sëriñ bi kat moo xam xaas ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan jamaano ji li mu bon bon Basiiru ndaw du ko war moom jikkoy yonen bala làqoo ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. xam yàlla di mu xam yàlla moo taxit su de wax moom tawhiid ba di ko feeñal ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. waxtu jullit ndem jot na du yittewoo du jàkka royal ci moom dem jàkka ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. sariatu mooy digleen sunna si yonen mosu cee jóg haqiqatu du ca tarxiis ca yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. lu dul diina di ci wax moom sariatu lay xatte ahlu sunna di ko màggal ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. alquraan mooy tànkam sunna si yonen mooy làmpam lu diina si du ko seetaan ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. biddaa itam daf koo bañ xamul ko sax mosu koo def sunna yonen di la beesal ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. lu lënt tam du ko laal moom lu nëbbu it du ko feeñal mandum nga it moo yéen ñëpp ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. lu lënt tam du ko laal moom lu nëbbu it du ko feeñal mandum nga it moo yéen ñëpp ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu waaji sariihatu mooy toolam haqiiqatu la ko haaree ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi garaat yu foor yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. jamaano ji li mu bon bon Basiiru ndaw du ko war moom di koy yonen bala làqoo ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon bi
garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Sëriñ Omar ci da baayam baatu kun la ko baaye xasal na ko sa ko dem moom ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Njaboot ji ñépp la xaasal góor ak jigéen ñu ngi màggal Sayxu Omar mi ñu tànnal tariqa Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Jullit yi yëpp nañu farlu te xam ne ñun ñoo rëy may Sayxu Omar mi ñu xam tey mu mel ni Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw nañu xeesal cofel ci moom di ko màggal gëbal ci moom du ñu perte ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. del moytu tooñ mosu koo sof jàng bi julli lay digle wasifa it di ko sellal ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Habibu ndaw ci di rakkam dayoo mbiram ñàkk caaxaan lu dul dëgg du ko seetaan ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Sëriñ Talla li mu làmboo xam nga it moo yem ñëpp yàlla bari jagle ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Sëriñ Talla li mu làmboo te xam nga it moo yem ñëpp xam yàlla bari jagle ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Taahiru ndaw ida laabal xolub jullit du ko seetaan gëbal ci moom di ko màggal ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi suñ koy tudd nañu gaayu jaral ñu ñun ñu dafee ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Xalifatu lañu jiital njaboot ji ñépp dañu ñaanal góor ak jigéen di ñu ñaanal ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Xalifatu lañu jiital njaboot ji yépp lañu yaakaar góor ak jigéen di ñu ñaanal ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. xam ak jubbu lañu soxla betug yaram gudd fante cër yi ñu da ci jëf ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. xam ak jub lañu soxla betug yaram gudd fante cër yi ñu da ci jëf ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. mu jëf xewal yal na sax ci yeneen tubeeg sunu seex mi amin gaa yi nangu leen naan ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. mu jëf xewal yal na sax ci yeneen tubeeg sunu seex mi amin gaa yi nangu leen naan ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan. Basiiru ndaw sunu seex bi sigil nga ndaw sunu yoon wi garaaje fo yi nga ràngoo ci yoonu Tijaan.